baa xam ngeen ne ci seen téléphone am ngeen ci ay application yoo xamante ne mun nañu leen dimbali ba dootoo fàtte rendez-vous wala am na lu bëri loo xamante ne boo ko enregistré wee boo ko dugalee rek di nga ko mën a fàttaliku. salaamaaleykum, maa ngi tudd Amina Diagne di leen dalal ak jàmm ci VSD Mina Pro. téléphone yëpp yi nga xamante ne mën nga ci am WhatsApp ñu koy tuddee smartphone boo ci seetee application am na benn boo xamante ne am na agenda wala calendrier ñu koy tuddee tamit ci wolof arminaat. boo demee ci sa calendrier wala boo seetee agenda ci sa téléphone boo xësee ba ci dugg di nga am benn bouton boo xamante ne dinañ ci def benn plus wala buñ ci defulee benn plus ñu bind ci créer. boo xësee ba bës ci boobu boo demee ci bës bi nga xamante ne foofu nga bëgg a am rappel bi bu dee samedi 5 septembre wala date bi yow yaay xool heure bi nga xamante ne am na lu am solo loo fa war a def boo ci duggee di nga mën a bind information yi bind kañ lay commencer kañ lay jeex ak ban bërëb lay doon. loolu boo ko defee bés bi su jotee di nga jot sa téléphone benn rappel boo xamante ne di nga ne man munoon naa fàttali wala xaaral ma jóg préparer pour fii nga xamante ne war naa fa dem. beneen bi nag moom dama soppi ni may utiliser WhatsApp li ma jël ci sama WhatsApp dama ko jël def benn groupe. bi ma defee benn groupe benn nit laa ci def parce que boo bëggee def groupe doo mën a def groupe boo xamante ne yow kase yaa siy nekk léegi nag dama jël mel ni kuy def benn groupe dugal ci sama doom bi ma xësee ba def groupe bi tuddee ko rappel après dama jël sama doom ma supprimer ko bi ma ko supprimer wee man kase maa nekk ci groupe WhatsApp boobu léegi lépp loo xamante ne am na solo wala loo xamante ne dama koy ragal a fàtte wala samay këyit yu bari yoo xamante ne mun na am yenn saa yi dinañ ma laaj sama carte d'identité wala yu mel noonu dama koy photo ba pare dugal ko ci groupe boobu nga xamante ne man rek maa si nekk. yenn saa yi tamit su dee am na loo xamante ne dama koy ragal a fàtte damay def benn vocal dugal ko ci groupe boobu saa bu ma ko soxlaa rek bës ci vocal bi ma mun a amaat information bi yépp. loolu lañ leen andiloon tey ci seen VSD Mina Pro di leen jox dig daje ba dimanche prochain incha allah.